asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu bokki taalibe bokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu ci leen siyaare réew mi ak waa bitim réew fépp fu ab jullit nekk rawatina ab murit rawatina ab Baay Faal di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu ci ànd ko wér di ko ñaanal jàmbaari Seera Faal sëriñ Amdi Faal mu sëñ Modou Mbenda sa borom yàgg ko fi loolu ci ànd ko wér waaye di ñaanal it sëriñ Falilu Faal mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi jëwriñu sëriñ Amdi sa borom yàggal ko fi lool ci dolli ak wéram ndax ñëpp gis nañ ab taxawaayam ci liggéey bi muy ndigal li nga xam ne moom la sëñ Muntaxa jox Baay Faal yi muy wëraat corniche bi jëmbataat garab yi ñu tàmbaloon ko démb ci gaaw bi doon gas pax yi ba pax yi yegg tey yi ñu xëy na doon jëmbat garab yi ci teewaay bi sëñ Bassirou Mbacke mu sëñ Abdou Khadir ak sëriñ Falilou Fall jëruñ sëñ Modou Aminta kon yéen waa Jàngat TV ak mboolem site internet yi nga xam ne yéen ne ci Touba ak li ko wër ñun fu waay man nekk rek sëñ baa ngi nuyu ci di la siyaar képp koy teewlu jotaay bi ak di topp Jàngat TV ak mboolem internet yëpp rek kon ñu déglu sëñ Falilou Fall jëruñ sëñ Modou Aminta Jàngat TV ak Leeral TV ak Jàngat TV waaw ak Mawahibou TV waaw. Mawahibou TV waaw. asalaamaaleykum. barakaatu yéen waa Mawahibou TV ak jàng liggéeyal seen Tuubaa sëñ Fallou Fall jëru sëñ Modou Mbenda moo jotee kàddu yu nuyoo kàddu yi ci ngërëm yi bàyyi ko ci Cheikh Moussa Fall mu sëñ Modou Mbenda jëru moom Seera Fall yi mu jëlee kàddu gi ci sëñ Mountakha Mbacké Xaadimu Rasuul mu jëm ci murid yëpp rawatina njabootu Seera Fall yi ndigal nag mooy jëmbati garab pax yi gas nañ ko démb ba fanaanal ko te ji xëy na jëmbat garab yi jëmbat garab nag ñun yëpp jëmbat la waaye daa wutee ndax kii moom garab dañ ko tuddee lay yeesalaat garab Touba mooy garab ba ci àjjana kon bu ko tuddee geneen garab di ko jëmbat ci Touba kon delloon na bu mu jëboy boy ba garab gii mooy garab ba ci àjjana mooy Touba kon nag ñaan sama borom saxal nu ji daraje borom garab yi saxal nu ci àjjana te njeex caa dem bu noppee nekk nañ ñibbi àjjana fan nga fan dëkk ndax ku yaakaar sëñ Tuubaa rek àjjana nga dëkk kon nag sëñ baa ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp te soñ ñëpp na ci ñëpp ñëw te jàpp ko te fonk ko ñu mën a roose nañ roose ñu mën a jëmbat nañ jëmbat te ginnaaw it nañ ko saytu di ko toppatoo baax a baax yéen ñi dëkk Tuubaa yéen nañ koy toppatoo lool kon nag kenn ku ne bu sa bunt kër gara yam tollal del xëy di ko nemmi ko di ko suuxat di ko nemmi ko la war a ci mu ko cee def sëñ Tuubaa nag ñaan nga fa ci aju yëpp jërëjëf Serigne Fall jërë ngeen jëf jërëjëf mu mel ne ak warma ji lépp ñoo tey bisu tey bi lan ko tàmbali nen tàmbalee garab yi lan waxoon ne tey ji dibéer lañuy tàmbali warmay Touba ji kon ndigal li sëñ bi joxoon sëñ bi di ko fàttali mboolu murid yëpp rek waaw ndigal li mu waxoon leen tekkatiku dara lu muy waajal dong la woon waaye mosu noonu noppee xam ne ndigal Serigne Fall ndigal sëñ Tuubaa rek moo jëriñ am murid te ndigal nag mooy warmay Touba ji ñun ñëpp dimaa ci jàpp ko te xam ne ab Baay Faal mooy fu yaakaar sëñ Tuubaa te amul nangu baa nga mu gëm baa nga bëgg ab Baay Faal ga kon nag war ma ci nit ñëpp maase góor jigéen góor ñi nañ solo yére yu yu ñu yére murid jigéen ñi nañ solo yére yu mel ni Maam Jaara Buso di woddu di muuru di bàyyi xeesal bi ak lett yi yooyu amul benn njëriñ loolu fi la koy bàyyi dem koo gis muy dem tey bu sañoon du yóbbaale xeesal kuy dem tey du yóbbaale ay lett kon nag nan loo xam ne boo koy baale fexeel bu la ci dee fekk kon nan bàyyi lépp dina ci bëgg sëñ bi bëgg rek moo na jëriñ ñun ñëpp ndax kenn kon yaa wax si mu ni ko jëba naa sama bopp adduna mel ne ak alaaxira gën jëm lu ma digal ma def lu ma tere bàyyi kon nag nañ jëfe ndigal li te bàyyi tere yi kon nag jërë ngeen jëf ndigal laa nga ko nañ ñëpp maas yi sax ci ndigal yi rek boo dee jigéen mag a ndaw kon nag Mawahibou TV ak Jàngat TV kaddu yaa ngoog moom taxaw na rek na waajuroon wa taxawoon sëñ Modou Aminta Fall ñi ñaan sama borom mu gën ko fa yàggal lool ci defal ko ak wér waaye di ñaan nag képp ku dégg kaddu yi nga dimbali Serigne Mountakha dimbali Serigne Touba dimbali Cheikh Rafal ci li nga xam ne mooy bëggu Serigne Mountakha gi ndax bëgg ko ànd ak njëriñ rek la du bëgg koo xam ne dafa ànd ak lor bëgg ko ànd ak njëriñ dong moom la Serigne Mountakha Mbacké digle moom la digal Serigne Amdi moom la Serigne Amdi di soññu boole murid yi Serigne Amdi nag mooy jëriñu murid yëpp kon fu am murid nekk ci Touba bàyyi ko wër ci digg kàddu Serigne Fall yii bàyyil xel war may Touba ji ñi dëkk ci dëkk bi nan bàyyi xel garab yi ci toppatoo ko ak taxaw ku fexe garab nga ne sa buntu kër nga fexe ba mu taxaw Serigne Touba dina taxaw àdduna ak àllaaxira kon ñu ngi leen sant baax yéen waa internet bi yéen site internet yëpp ndax gis nañ seen taxawaay fu liggéey bi yegg ginnaaw yàlla yéen ci ngeen bokk yéen a ngi koy taxaw di ko yaatal ñi ko mënti fekk yéen leen ko won ba nga xam ne kenn ku nekk la la ci waroon muy fab sa addiya def ci kay sa bunt ci sëñ Tuubaa ak Seex Faal yaa ngi jaar ci moom di ko def kon ñu ngi leen di ñaanal sa borom yokku leen ca barkeel liggéey bi ni ngeen bëgg a taxaw liggéey bi ak ni ngeen bëgg a wone daal na leen sëñ Tuubaa dimbalil boppam ba ngeen mën koo taxaw wone ko noonu jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu